Moy manam sa der da ngay niin fo tollu matte ki fiñu tollu diko deg neen ko man rek bi nak bo amé peau sèche manam sa der wo ko di deg dem bay fet amande douce olive muna koko sabu bi ma sha Allah ki nga nek nga am sa der mu acnéique peau acnéique manam am yu wéx yi jeun ci sa der ak yoy bi Omar men dafa bax bo ñu tuddé ko gor gi bi détox manam sa der lepp lo xam da nga ci bëgg dindi bi ngay jëfëndiko bi nak moy sabu milliardaire ah turki jam xamoon na ni ñoo doon and waxuma la milliardaire auto am man awuma dara waxuma la milliardaire xaaliss de milliardaire teen ngay genn sabu milliardaire bi du taxaw bo fi ñëwaaté bu suba do ko fekk yi nak soin de soi la ko tuddé soi kon defa may choisir topato sa bop ay soin yo xam da ngay topato sa bop topato sa yaram yep kay mo xol produit naturel amna pour li massé wu sa yaram di nay fo toll xol ma non man kay sama den ah li tax nga deugar ginnaw sabu yu bax yi mala wan yep seigne bi mo ndeuk jël gowé ligéy ko def ko sabu ah li de sama yaay gisuko xana muska gis ngun ngun mel mi ngun ngun poudre ngun ngun ak ni way wuy ma buma fowé nak way muso gis poudre bi sa gor ge ko liggey xam xam dal sori wol da laq ni ngi fi ci rew mi bepp huile huile d'avocat huile de coco huile sump gor ge ko ndek liggey sump dañ len koy digal te doko gis huile baangi ni waw bu le ma se reer ñewal fekk ko fi vinaigrette vinaigrette moy lan yok laaje ni ni huile ma ngi ni malako laaje ku ne dañ la koy digal te xamoo fo koy jele gor ge ko am dañ koy diwo yow ñewal ci gor gi rek mu wax la secret yi kon jena massa chono hemorrhoid ah du jafé fajj am teeg rek ngay naan bay mu wacc jam ak salam dila dimbali ci gemign guy xéñ ah ndeysa aline bay li nga gis ni pour bép jigen bo xamni da nga am problème mu chevelure wala cuir chevelu wala karaw go xamni nangout sax li ngay jëfëndiko ak shampoing bi shampoing waaw ngir nak di raxas bobé yépp lépp delu ci yoon woté len ci numéro yi parcelle rond.case bi Diano ak brioche dorée nek cité Fadia bi ci 78 535 58 58 ñaari talé ci wétu SD bi ci 78 405 95 95 pikine côté église terminus 52 78 239 50 50 Kermassar talé débiterie 78 547 15 15 Mbour Diano ak ASEP rond.point Tigo 78 259 71 71 Tengue ci Djouti bi ci wétu Daral bi 78 535 52 52